Assalamu alaikum. Internetu Sen Media TV ñoy leen di jaajeufal te di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimé bu baaxa baax gaay vidéo bi dañ koy tambalé ak di metti lu di nakarlu wala sax di jaalé ñi xamanteni ci génn nañu aduna té doon jël yoonu geej gi doon dem ci tuugal mu nekk lo xamanteni ci lu metti la lool nak gaay lu ko waral ñepp xam nañ ko Sénégal bu metti Sénégal bu ñak liggéey bo xamanteni ci jeunesse bi ñu bare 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 en tout cas dañuy jaxlé ci sen avenir lool tax ba ñuy jël gaal gi pour dem ci tuugal comme ni ngeen ko gisé ñen ñi dinañ yegg ñen ñi yalla da fay def ñu daal di dess ci yoon bi ñi ngi leen di ñaanal fan jëm gënal leen fiñ joggé ñom ñi nga xam gën nañ ci aduna ñi nga xamanteni si nak jëlaguñu gal ñukay waji jël ñi ngi leen di wax gaay gal du solution donte rew mu metti na ñepp gis nañ jafé jafé yi nga xamanteni si mom lañuy jankontel waye dal gaay buñ mëne moytu gal yi dina nek lo xamanteni si mom moy gën wala mom moy gën parce que worul dembu bima gisé image yi sama yaram bi dafa don daw mi ngi nonu gaay mais gaay japp leen ni Lamine Camara tay dafa duggal han wala mu nek nak gaay biom bu ñëk ci pré-saison bi xam nga ni match bi nga xam mom la metti mudié jouer gaynde Sénégal gi nga xamanteni ci moy sané mom dafa tek ay bagadam rek ñu jox ko mayu bu futéku def doublé tay nak gaay Lamine Camara mom mo duggal ci penalty ci match bi nga xamanteni ci ñom FC Metz dañ ko doon jonganté contre Standard de Liège mu nek gaay match amical mu mujjé deux buts partout comme gaay ni mo len ko waxé milieu terrain bi nga xam moy Lamine Camara ubbeku wala mu ubbi ay biom ci pré-saison bi duggal bi bo xam ci penalty la budé Abdallah Ndour bi nga xamanteni ci chocho la nek mom nak international sénégalais bi nénañu gengan daf ko bëgg han nénañu gengan daf ko bëgg té mom gaynde gi jégena trop dem signé ci gengan parce que ñaari club yi muy digënt chocho ak gengan ñi ngi waxtaan té waxtaan bi sorina budé nak gaay ancien club Lamine Camara bi nga xamanteni ci ñom ñoo nek champion fi ci Sénégal di club portier champion d'Afrique bi nga xam moy Pape Mamadou Sy muy génération foot nak gaay dañu wara jouer tour préliminaire bu Ligue des Champions CAF wala gaay ci tour préliminaire bobu club guinéen mom lañ ci dajel mu nek Afia bi nga xamanteni ci équipe la fof ci guiné mom la génération foot di wara jongantel gaynde Sénégal yi muy wa chef ñi ngi leen ci ñaanal ndam ñu door wa guiné door yu metté metti comme ça gaay ñu mëna jall ci benen tour bobu nak bu yalla défé génération foot jall ci Wydad Athletic club bu Casablanca ba nga xam fa la junior Bouli Sambu nek mom lañ ci wara dajel bu dé nak gaay ñi xam ñoy Casa Sey muy wa Casa Sport ñom étoile filante bu Ouagadougou muy club burkinabé mom lañuy wara dajel ci tour préliminaire bu coupe caf ñomit ñing leen di ñaanal ndam ci match yoy nga xamanteni ci dañ koy jongante mu doon ay tour préliminaire wala ñing leen di ñaanal ñu genn ci comme ça ñu mëna représenter Sénégal ci ñaari tournoi yu reuy yoy nga xamanteni ci club yi dañ koy jongante fi ci Afrique dañuy ñew ci milieu terrain sénégalais bi nga xamanteni ci moy Pape Matar Sar bu Tottenham Pape Matar Sar nak gaay ci Tottenham bam nek entraîneur bi xamanteni ci moy Postecoglou waxna ci moma Postecoglou na gaay nimu waxe Pape Matar Sar daf ko séduire moy manam li nga xamanteni ci mom la Pape Matar Sar di woné mom lolu daf ko doy daf cey contane wala lu melni na gaay dan nañ ko deg ci Conte ba nga xamanteni ci mo fa nekkon mais donte Conte dan na yëkëti yenn cadeau yu rafet ni diko tek ci ko Pape Matar Sar mais temps de jeu bi nga xamanteni ci Pape Matar daf ko soxla ci ndim japp pour mëna progresser mom Conte daw ko ko may fim toll ni na gaay Postecoglou mom neena carrément Pape Matar Sar jour la bo xamanteni ci bu ko neex la liñuy xaar nak ci mom bu fekke Pape Matar da fay tok comme nim ko waxe ni mu woné ni qualité yim gis ci Pape Matar Sar lu deug lo ci mom mu koy tek ci terrain bi Pape Matar nak gaay bu fekke lerr nako ni bu toge ci Tottenham dina am temps de jeu mën na fa tok mais bu fekke ay dagitu minute la fay jouer ay jéxal match ak yu démé nonu na dem ci fo xamanteni ci da fay am temps de jeu ñun gaay position bobu mom lañ mosa amé ci mbiru Pape Matar Sar nak gaay entraîneuram ci Tottenham Postecoglou comme gaay ni len ko waxé néna carrément Pape Matar Sar techniquement il est très bien il est très bon néna en tant que milieu terrain ni Pape Matar Sar di yëngëto di jaamanté ci milieu de terrain bi néna lolu say su koy gis Pape Matar Sar nim koy défé mom daf ci contane parce que lolu dafa am solo ci milieu de terrain bu moderne ci jamono yi nek ni néna Pape Matar Sar il est exceptionnel néna capacité ci nimuy jëlé espace bi mu yor bal wala mu baña yor bal di brider ligne yi néna vraiment lolu c'est extraordinaire ci jeune joueur bo xamanteni ci amo ludul 20 ans néna nak ci football mom fiñ toll ni comme nima ko waxé rek qualité yi nga xamanteni ci gis na ko ci Pape Matar moy qualité bi ñuy wër ci footballeur bo xamanteni ci mën na mengo ak mom Pape Matar dal
foko fek rek da fay nek ci espace bi nga xamanteni ci mom lañuy soxla mu daat fay nek té buy marqué buy jëli bal dañuy gis day and ak agressivité ci ni nga xamanteni ci non lay doxalé li nak nek na ay qualité yo xamanteni ci yuma neex la ci Pape Matar Sarr mom entraîneuru Spurs yi mu nek posté ko gulu mom mo wax lolu ci gaynde gi nga xamanteni ci moy le champion d'Afrique muy Pape Matar Sarr budé gay fof ci Liverpool nenañu sen milieu terrain sen capitaine bi nga xamanteni ci moy Jordan Anderson mom taguna ay coéquipier wala taguna len ndaxte mom dafa wara dem ci Arabie Saoudite fim toll ni nak gay demam ci Al Ittihad muy club Steven Gerrard lerr na nañ parce que mom Jordan Anderson def na visite médicale am ba paré li nga xamanteni ci mom mo ci dess moy club saoudien bi dal di koy officialiser boudé joueur Barça bi nga xam moy Alessandro Baldé mom nak sen arrière gauche bi xam nga ni bok na ci joueur yi nga xamanteni ci dañu warona prolonger sen contrat fof ca Barça mom nak def nako lal le big bi khatim na contrat bo xam da fay wara dem ak club catalan bi ba 2028 nenañu nak gaay yi contrat bu bes bi pour ñu officialiser ko wala ñu présenter ko comme joueur bo xam signé na contrat bu bes lolu ñom Barça buñu jogé ci sen tournée bu précédent bi lañu koy def mi ngi non gaay Baldé digënté mak Barça lèr na ba 2028 comme nima len ko don waxe sank gaay ni len attaquant bi nga xam moy Özlen te Manchester United bëgg ko Atalanta muy clubam ñom offre lañuy xaar bu officiel bu joggé ci Manchester United gaay Fabrizio Romano néna du yagg ñi xam ñoy Manchester United mën na nek sax ci semaine bi dinañu def offre pour mëna jënd joueur danois bi nga xamanteni ci ma nga fof ci Atalanta bu dé gaay rest ci muy Liverpool ñom nak fim toll ni dañu bëgg Rameo Lavia bi nga xamanteni ci ci Southampton la nek nenañ gaay Liverpool dina def benen offre gannaaw ba ñi nga xamanteni ci ñoy Southampton gantalé offre bi nga xamanteni ci mom la Liverpool ñëk def nenañ nak gaay Southampton li nga xamanteni ci mom lañuy xaar ci sen joueur bi nga xam moy Lavia muy joueur international belge sombi gaay mi ngi toll ci 50 millions de livres sterling Liverpool nak gaay mi ngi nonu nenañu ñi ngi waxtaan ak Southampton ba légui té ñom Liverpool dakk ñu benn yoon pour def benen offre bu dé gaay Paulo Dybala jégué na trop yok contrat ak clubam bi nga xamanteni ci moy AS Roma wala nenañu gaay contrat bu bes bi nga xamanteni ci mom le joueur argentin bi wara signé wat fof ci AS Roma dina wara dem ba 2026 ñu ni nak salaire am gaay dana toll ci 6 millions d'euros ak ay bonus yo xamanteni ci mën na dem ba tollu ci 1,5 millions d'euros lepp gaay day toll ci 7,5 millions d'euros yo xamanteni ci mom joueur argentin muy Dybala dina ko mëna laal fof ci AS Roma boudé joueur portugais bu Manchester City bi nga xam moy Bernardo Silva Bernardo nak gaay Barça ñoko bëgg ak ñi nga xam ñoy Paris Saint-Germain mais gaay fimu toll ni ay média yu bari fof ci Angleterre and nañ bind ni joueur bi nga xam moy Bernardo Silva ñom Manchester City bëgg ñu ko jaay ñom Manchester City dañ ko bëgg té boudé nak Walker bi nga xam Bayern moko bëgg nenañu gaay bo leen moytu wul déggo dina am mom Walker dana joggé ci Manchester City dal di dem fekk ji Bayern bu Sadio Mané ak bu Buna Sarr boudé milieu terrain international marocain bi nga xamanteni ci moy Sofiane Amrabat gaay Liverpool bëgg nako Manchester United bëgg nako ak yeneen club mom nak média yi nak gaay nenañ joueur bi nga xam moy Sofiane Amrabat mom dafa rejeté wa Liverpool mom Manchester United fofu la bëgg dem wala fofu la bëgg dem dal di fay signé boudé joueur Milan bi nga xamanteni ci moy Matteo Gabbia mom nga dan koy alé fof ci Villarreal wala fa lan koy ablé mom nak taguna ñi nga xamanteni ci ñom ñoy ay coéquipier comme ni ngeen ko gisé ni bi muy tagato ak ñom la fim toll ni nak gaay mom Gabbia day dem ci Villarreal gaay sen attaquant nigérien bi nga xamanteni ci moy Chukwueze momit da fay joggé dal di deggmal yoonu Milan AC ñaari joueur yi gaay ku ci nek sens inverse bu sa morom mom ngay jël boudé gaay Chelsea sen milieu terrain bi nga xamanteni ci moy Gallagher Conor Gallagher nak gaay amna ay club yo xamanteni ci bëgg nañ ko ci club yoy bokk na ci West Ham United nenañ gaay West Ham United naron nono jébal wa Chelsea offre bo xam dina toll ci 40 millions de livres sterling ak ay bonus mais gaay offre bobu nenañ Chelsea xalaatuñ ko laala wala Chelsea nenañu gaay offre bobu dafa touti ci sen joueur bi ñom nak Chelsea ay 50 millions de livres sterling mom lañuy xaar pour mëna bayyi Conor Gallagher mu daal di dem fof ci West Ham United gaay sen media TV le woy leen di abonner di aimer bu leen nexew tamit ngeen di partager.